Siap, Anyon. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu wa sallam wa barak wa tarahama ala ashrafil khalqi wa a'adil mursalin Sayyidina wa nabiyina wa habibina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa ala ahli baytihi tayyibin wa tahirin warasati risalati wa nubuwa hujajillahi alayna wa ala al-khalqi ajma'in wa ajalallahu ta'ala fi faraj waliyihi wa khalifatihi fi ardihi baqiyatihi tayyibati tahirati alladhi bi baqaihi baqiyati dunya wa bi yumnihi rizqal wara maulana sahib al-asr wa zaman al-imam al-mahdi ibn rasul rabbil alamin aywa bokki ñongi ci ñongi won ci sourate yusuf te dox bi nak du gaaw ndax kuy dox ci désert bu melni alquran dox ko du mëna gaaw bi kuy dox ci gotte gotte bu melni alquran gotte moy forêt gotte bu ko olof waxé da fay désigner une forêt dense wa hyper dense bu dé alquran dense lol am do am danaka am fo jaar alquran gotte la c'est-à-dire forêt la désert la geej la lepp nga ci lol nak bo ci beugé dox nak dox bo xamné day da nga bëgg yobalé njariñ dox ba mu ta gaaw am dét lay ñi ngi won ci sourate yusuf alors biko jigéen ñi dajé waaw njaati gem la njaati gem mom moy maître sam nga xamné ci mom da nek ci kërëm moy kilifa moy njaati gem maître sam da ko ko jëk ci jëndé daf ko diko téy ko jëf ko def ko doom invité jigen ñe parce que dégg na la ma sami'at bi makrihin bam déggé seen waxtaan ya ak seen complot yi ak ciowli ci dëkk bi rumeur yi mu wo leen invité leen ah xana dafa mel ci invitation di wan ni yeen ngay yedd mais yeen tam képp ku ci nekkon sama place bo sagane lima dal dana la dal ku ci nekkon sama place bo sagane lima dal dina la dal tax joli bari xam nga rek nit ñaari bu nit joomé nga tollu ci yenn martaba yi ba fa def yenn joomte yi gaay duñ la ko bal comme par exemple une sorte de première dame comme on première dame première dame de la nation def yenn erreur ken du ko ko bal ken du ko bal comme ci doone parce que ken ku nek say erreur mi ngi tollu ak say responsabilité ni nga tollu non la say wax di tollu non la say jëf di tollu non la say njumte di tollu bo jume motax bo nek ci yeen ak créer une responsabilité ba lema dem sama petit comme tax muy xassal ni bo nek bo yoré yeen responsabilité yi da ngay war di moytu c'est très important parce que même bo deful dañ lañ la deflo dañ lañ jëma deflo bo défé nak ñu amplifier ko dañ ko yok bo waxul dañ lañ la jëma waxlo bo waxé nak ñu yok ko da ngay def nak motax li Maulana c'est Cheikh Paysan Muhammad Ali Haidar di wax tak mom tam nak zan bokay xol da ngay gis lool ci comportement bu baax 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 muy wax naan yeen wa musée sa bi wax ta ngi jabot gi da ngay dina ci dina teggu ci sen ndort soxna ci lolo ko dal ni ñu waxtane erreur bi nak parce que siw na nga def wata gis nga dara bi ma kenn xam fu mi kedde li ci palé ba la xew ndaw se ko fekke ak jëkkeen ak yusuf ak khana wa shahida shahidu minkum me genn ba ci bedd mi ba ci marché ni ñi diko waxtane mu wote nak mom tan dalé wote moy tuul invité ñu ñew pour mu won len ni kima ki nga xamni ci mom la joomé njumte gima joom ci mom kenn waruma ko xasse moy kaleen ngeen xol ko une façon de dire ñu ñew bañ ñew ci ndaje ma ñu añ saata gaay kenn ku nek mu jox la nga tok
ah mu jox leen nak muttakaan jox leen lo xamni ñoom ñepp kenn ku nekk paaka nga koy jëfëndiko bu doon ci ñun xana def ni ku nekk mu jox la mango jox la paaka bi ngi koy dagg wala mu jox la pom jox la paaka bi ngi koy dagg téé ko nak kenn ku nekk téé sa paaka bimu démé ba ñoom ñepp kenn ku nekk nekk sa position bu lekk sa pom wala sa banana wala dagg sa mango lekk mu ko yusuf ukhruj alayhinna ukhruj alayhinna yusuf mun ko nam mun ko kay genal gen selfie nuyu sama gan yi comme ki dire yusuf kay nuyu sama gan yi ah gay yusuf gen ha yalla ni alquran ni ko fara ba yusuf genne du nuyu ci gan yi une façon de dire yusuf di teul ak ni mu mel ak ni mu yatire dom adam la ci mom mi ci yusuf ni teul ni ni wa ko lu xew sen baangi ne sen baangi commencé déroulé sen bi di déroulé yalla ken tax ko def qissa ma sha Allah inahu ni ni bi sakakin pakay ñu mu gay ñu tuma ci kay leum fa ñom ñep tuma ci dal na sen dom soxna ci xamna xamna société xam dina war de ay jigen rek fi ne da dañu jigen ku wudi ko may tut ñom ñep sancé nak ma sha Allah amel ni leen ne mais bi yusuf genné ak yusuf liko yalla jox xam nga yonenti ma sha Allah rafet lo yonenti lool lañuy am yonenti bëgg bu leen tayel nak dëgg yalla la yel ñom ñep dañu jommi sa lox te yego ko amna sharan ma ci la kër gi kay yow illa lul ni mom kay malakun mala gëna bax ci bala kay ki de ngeen may toge ci marché bi ak ci grand mom ngeen may roté ci robinet yi ak ci ten bi ki de mom ngeen nek ak man ci grand place yi ki de ngeen may moy ki ngeen ma doon yedde ne ngeen dama ñak fayda hein khat shaqa fa hubba dama ñak fayda bay bëgg sama surg bi ki de mom ngeen moy surg bi fadhalikun nako ki ngeen di reyal ni bani dunit malaaka la bu mag te ci malaaka yi gëna bax ci malaaka yi la bok ko ki de alladhi moy ki nga xamni lum tunani fi mom ngeen may yedde de deg na seen wax yeen ñep nak ndax lepp ex na fi les services de renseignement généraux jox nañu beer yeb du te renseignement généraux yeb ñew na fi wala kharawatu mako def de ndax mu amatuma sago ci mom reconnaître ses erreurs bu amé nekutul erreur lool moy tub at-tawbatu imam ja'far as-sadiq al-musaddaq al-barr al-amin sa ñoy borom xam xam yi de wallahi bo bëgge dégg alquran de mo ci ñom di passe à côté innal kitaba waaw ciim ndax ñom la yalla ni ñom ñoy khazanatu ilmillah ñoy sax yi def xam xam yalla c'est à dire les magasins conteneurs de la science divine ñom la def et ça hein neena ab tawbatu moy reconnaître li nga def wala nga wax ko ta baxul nga nango ni def ko ko waye da nga joom yalla man mi ma def li waye ma ngi décider ci sa magani dootu mako def lool moy tout depp delu wat ci say origine fa dhalikun nako kuy dem moy alladhi ki nga xamni lum tunani fihi mom ngeen ma don yedde de ci mbeugel gi ma ke beug ba man amatuma sago ci mom mu bañ nak mo waye dafa lank de dafa lank ba tepp ci nek ngere walaqad rawadtuhu an nafsi man mima ko sakku ma tejok mom ci biru nek sakku ko fasta'sama mu bañ ndax mom dafa dancalu manam dafa muccu ayib fasta'sama de ma gis ci mom ak muccu ayib ndaw si ci bop net ni yusuf dafa muccu ayib yusuf amu sik nank fere mu waye li daf lay wone isma biñi wax ci bir yusuf gis nako ci yusuf ayib def li yalla tan waye soxna dene ne du bare gis nga lim ci tek wala in lam yafal mu deful nak ma li nga xamni amruhu mom la koy digal parce que je suis sa maîtresse hein man mako mom maîtresse dans le sens de maître mako mom wala in lam ma ngi lay waxal wala in su fekke ni lam yafal deful ma li nga xamni amruhu mom la koy sante gis nga de autorité lay exercer ci bok la yus jannana dina dem kasso de ah jogi ci palel mu ci kasso Yusuf setan sopo yay set ha yusuf yalla tu la hein yusuf kay bokul ak yusufal yusuf mi du yusufal
Ndaysan wala yakuna na ba para nak dina bok nak mina saagir ni dina nek badol dina fi joge nak nek badol wala yakuna ni dafa joge nek mina saagir bok ci ñi nga xam ñoo gëna tuuti parmi les tout petit kon moy dina nek badol xam nga fi prince la parce que doomi bour la nek fi ba nek wax baali nak fa jabar bour ñu gëna nekato doom waye nak leen kilfa ci biir kay kay legi nak dinañ ko duggal kasso ba para nek dina nek badol ah Yusuf Yusuf da sa taxaw neena Yusuf mi taxaw ak dignité bi nak waw loxul raful complexe parce que ak yonent toujours day am lu muy démé lo xamni ci lay nek yalla nako baye nit ñi nak kenn ku nek exercer ses responsabilités ci mom waye amna ben ligne rouge bo xamni kenn duko franchir ndax yalla duna ko franchir ci am yalla de nga wax de day sa Yusuf da top ñaan nak yek na menace bi pesé ci mom gis na gan ndaysan Yusuf xamna ni li nekatul lu ordinaire li nekatul lu simple parce que légui dem na ba jël na rek am lég ben amna ben dimension nationale rew mi yépp koy waxtane légui ba paré ndaje mu melni xew ci palais bi ba paré ñu defat ko li rek ah Yusuf ni affaire bi nak taxona te Yusuf amu ben soutien pour bu ya bu yalla bu da daw nak ki refi daw laq ci tegina borom lu mu wax neena Yusuf dal di wax ak boromam yalla dal di ñaan nak niko yalla tanal ma mangi entre deux pôles wa mangi ñaar digëti pôle bi nga xamni baaxul ak bi nga xam yow ya fa nek te bi nga nek nak kasso la may lamay xey legi nak entre ma dem ci kasso bi ak ma dugg fo xamni damay am sa mer ban mo mu digal na dem kasso ko Yusuf choisir dal ni koy xala yalla mo ñu netti be le plus grand historien qala sama borom yalla dal tay wax ni ko rabbi yow sama borom yalla ma ngi choisir fi dans ce moment décisif as-sijnu kasabi ba dafa taxawon non taxawul as-sijnu kasabo bu ñu way menacer ahabbu ilay moma gënal fuf mimma ci li nga xamni yad'unani ilay falaj may wo ta moy la dama ko def ndax yalla li ñu wat jox lepp li ñu tare lepp jox nañ ci wet nga fukk yu melni mom yo xam lañu wut ci lañu tare ma nga ci bu dé banex la banex bu la yalla tare war na la ci wet nga fukki possibilité yo xamni bo fa jaaré am accès ci banex bo mo do wut Yusuf ni ko dum ko def parce que yonent bi yalla lu moy yalla yalla wa illa tasrif wa illa tasrif anni kaydahun yalla wa illa tasrif anni soma wolbatilul soma teggilul kaydahun sen pexe mi ñom jigen ñi ah yalla boko deful asbu ilayhi nabawtuna sen fiir gi soma musulul yow yalla man na ma tabbi musulul muccul asbu ilayhi nak ko dana tabbi ci ñom de ta bu boba nak di jax li ñëwaat neena la bu la yalla neex ilmu acquisition la xam xam bi ñuy jang ci téré yi diko jang université diko jang ci laboratoire académique wa du xam xam académique bu yalla ne alim moy ki nga xam ni amna xam xam am c'est-à-dire amna acquis science divine xam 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 yalla xam lim bëgg ak lim bañ ko moy alim xam li yalla bëgg ak lim motax bu ne jahil moy ki reer motax mun la ki def bakkar jamono bi mi def bakkar def reer ko koy jaay parce que xamul deug la nek ci jef joju muy def motax mu koy def ndax bu ko xamul deug xam du ko def xamuko moy jaahil mom lu olof nan dof ma jox la ci exemple ba mo la joxon ci mburu mi ak waji xif lol dem gis ben mburu muy flotté mburu dogo mburu muy flotté ci kaw kanalu xenalu gel tapé kanal bo nga xam ku fa romb da ngay tax sa gem ka fay formuru di ko lek ku ko romb xor ko bo waxe bo waxul yep sa xel la ci nek moy dof la parce que xamul lim mburu mi fi mu jaar ba ex fi nek xamul li nekatul mburu motax yalla ki moy yalla jahil la koy tudde dof de nga donc bu ñe ignorant ñu koy traduire ignorant ak fele ñu ni alim le savant yoy yalla di wax ba tax mu wax ci alquran ni inma yakhsha allaha min ibadi alulama
ñi ragal yalla deug deug ci jaar bi moy borom xam xam yi du borom xam xam universitaire yi ci kaw moy ñi nga xamni xam nañu yalla xam nañu luñu tudde al haqiqa ba dugg ci bir deug deug xam de nga wax be dana ci musu ñewat inshallah ci kanam amna ay je wax bu soobe yalla yusuf loolu la ñaan yalla nak boromam de yalla nangu ñaan ka deysa ci xam nga kon imagine leena leg yusuf digënte bob ak ciow loolu jappal baye kenn ku nek di commenter ciow raj raj jojji am ci bir jour bo gënu ko ba wata imam jafar salih ni ñu ñaarelu épreuve yusuf ciono ab dog sos nga xamni mom la nekkon ci gog mu ñaan niko yalla kasso ma gënal de ko ne nek ci dekk bi mu tu nek parce que jigen ñepp am sol parce que ko xam mo li ñaar mo fi nek c'est possible ta amul manam momay le choix qui s'impose manam li xam mo nek ci wétam nga xam loolu la mëna tan pour jamm am moy fofu ko daw ci di menacer dafa dugg na dem kasso mo gën ñu faté ko so ga waji nga xam dafa def omo niko omo omo sélecté wax hein ray nit ñu omo sé involontaire da ray nit ta tayu omo sé hein il faut ñu duggal kasso omo sé fo ñu duggal kasso souvent kasso bobu ñu ko ci duggal juge bi da kay protéger motam duggal kasso parce que ray ñu fa lay ñu bayil ngay taxawal ci dëkk bi bu la mbokam ci rombe tour la yépp kon ñu fa nek ñaar nit dubé motax juge bi da kay duggal kasso pour protéger ko ak itam defal ñi nga xam nak ñom ñaar yoy yépp da ko ci wacce tension bi ñu yob ko kasso yusuf tamit li la xam mu daal juger mom mu daal di juger trancher naka la trancher mu xamni ko ne nek ci keur gi mo mutu nek genn itam dëkk fénen mutu nek parce que jigéen ci dëkk bi yépp gis nañ ko té kenn ko rek bëgg nga am ci mom li nga xam mom la ci soxna sé doon wuro légui lan mo fi dess na dugg kasso comme ça ñu faté ko mo tay ndaysan xam rek woor mo woor yusuf taxone wul dafa xam li mu def dé yusuf il a choisi en connaissance de cause mu tan kasso dal ni ko rabbi yow sama borom defal ma li mo geul hein rabbi yow sama borom asidnu ilay ahabu ilay mimma yad'unani ilay ma dug kasso moma geunal ma def li ñu may def lo ta nak suma fi konne di nek ak ñom musiba dina am ndax duñ ma bay yalla neena fasajaba lahu rabbuhu boromam yalla dal koy nangul lool mu bëgg ko mu ñaan ko mu may ko nak yalla day protéger yonentam yalla lu ciow li bari lu ciono bi bari hmm day protéger way day protéger mané yalla néna ma raté nangul lolu nak duggal ko ci kasso fa sarafa anhu ci nonu mu dugg kasso hmm sarafa anhu lako yalla dakale kaydahu na pexem jigen nya ndeksa ah ñu faté ko ñaari fan ñetti fan wër ñaari wër ñetti wër wax ja kenn faxatu adam ay tejj def ko ah deful lim bëgge tejj nañ ko ma ngi ci kasso ñaari wër ñetti wër wax ja sax ma nga tak sax ken waxatu un an fatte nañu yusuf neena non lako yalla dakale pexam jigen ñe de ay buñ la fexele ay ay ngeen taxaw rek dalay taxé dina la créer sa ay fausse preuve amna preuve ci mom momo wax li momo def li créer ay fausse preuve lo cey man mim du man lolou du deug dindi wul touma mom kay ko sekkal mo lay comprendre rek da ni xamne dañ la ko sossal waye ministre Allahu akbar nañ dem neena innahu nakum mom yalla huwa mom yalla as-sami'u mo aji deg ñaan ku ko ñaan ta saxul deggu ci ñaan nga yalla ne ma ngi lay deg de Allahu akbar al-alim moy aji xam ji itam darra um ko le sachant moy yalla le sachant al-alim hmm neena la bu yalla ne ulama moy jamo alim le sachant bi la yalla neena turam wi amna ño xamni ñom la ko jox ci jaamam yi parce que comme man may xam man may source xam te yeen da ngeen di soxla xam te kenn ci yeen mënul am accès ci man damay wut ay nit yo xam dama leen di bind ñu nuro ak yeen ma def leen li nekk ci man ma nekk ci ñom kokoy yonati kokoy ali ibn abi talib kokoy fatima kokoy hasan kokoy husayn koku tay ji moy imamul mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif mata yalla wax ñu atlan ni innama yakhsha allaha min ibadihi al ulama ñi ragal yalla deug dañuy melni yusuf moy leen dañuy xam
ragal yalla deug moy al ulama ulama yoyu pluriel la jamul bo jele singulier bi moy benn bi moy ali bi yalla xati moy le sachant ki xam lepp ta dara reeru ko lolou nak amna ay nit yu am lolou legui nak bo mané way gi nga xamné alim la xamna fe xamna il est docteur en géographie ñu ni alim alim la mais nekul alim alim bokul ak alim alim jamu bi alimun la xam nak ben wal ci biir wal goko sax mu reere ci lu bari xamul lepp bari say hein il est docteur en histoire oui il est docteur en philosophie il est docteur en physique chimie il est docteur en médecine kenn ko nek ci ben wal nga xam te wal goko sax xamo lepp ñu bëgg la def alim ñoon ñepp buñ dajé ñu ni ay ulama lañ dañu tronquer ki bi concept ko compte dañ ko tronquer mais du non de ñe yalla wax ulama yoyu moy ñi nga xamne amna ñu xam xamu la dund bu joge fa yalla nga xam daradut ko darala dara ba dar boole ñu dund ko jenga summa yalla neena bima nango ñaanu yusuf ki nak nonu la deme summa nak ginaa bi nak cioli commencé wacc badalahum autorité dekk ba daali gis ni min baadi ma raawul ayat bi deme ba xamne yusuf mi dañ ko togn suma badal gina bi nak ñu gis ni il faut ñu am une solution bi nak ñu ko am min baadi ma gina bi nga xamne raaw gis nañu al ayat ay tekkel yu werni yusuf innocent la dañ ko tomat ndaysan setna ñu ñoo setal yusuf ñu ni kon da legge la yusuf jannahu nañ ko tej nañ ko duggal kasso ndax cioli dak hatta hin nañ ko tej ba ben jamono jusqu'à un certain temps nañ leen ko duggal ci kasso bi bu ba cioli dak han yusuf duggal kasso nak far han bissat de raul do joge ci bane do lay bissat joge ci terre ba duggu ci fitna jigen ci joge fa ñu duggal kasso imam dafa ne 3ème épreuve ngoko ñettelu natt baangi do ci yusuf de sama alayhi salam ak son han yusuf fa sonu de mom to way yonenti kan mo ci sonu yepp son yepp am yalla yalla bu yalla kenn duko yenn ba pare di am jamm fi ci adina dedet ak metti deysa ha la yasjannahu ñu ni nañ ko tej nañ ko duggal kasso quel est la solution gaay reño ci palem ñu ah nañ ko tej kasso mo gëna parce que li ki buñ ko fi bayé ki buñ ko bayé fi dañ am ci dëkk parce que jigeen ñu ñu ko bayé ah doko ñu di no seulement ki mu nekk ci kër bi mu tu nekk ci kër gi fi dëkk bi tamul ñu ko bayé mu luyé ci fenn bërepp sang di gën ak dem ak ñew jigeen ñi di ko gis ki kay nañ ko tej layas junannahu ñu daali gis ni autorité daali gis ni kon na ko duggal kasso hatta xeyn ba ci kanam ba tok ba cioli dak nonu lañu jël décision nak defal ko mandat dépôt mandat dépôt waaw mandat dépôt de anamu yop ko ci kasso ba tej ko deysa mu dugg kasso tok yalla neena fa lañ commencé nak ci yalla sama borom yalla du nit ci la jël Allah ah mu nek ci kasso ba nak ndaysan yalla neena wa ta'ala ma haw sidna ba mi dugg ci kasso ba nak duggo do na fa nak fatayan ak ñaari nit ñaari gaay fatayan ñaari cham ñaari xalé deux jeunes ay jeune comme mom ñu tolok mom ci zahir ñoñe mu fa deggono ci kasso ba ñom la nekkando ci kasso ba nak ñu nek fa ay fan nek fa ay wèr neena ñu nek fa ay at sax ñaar la duko doon ñaar ñoñu itam ay employé lañu won ci palais bi ki neena ñu mo do nekkon cuisinier bi ki mo nekkon ki koy defal ataya lo lañu wax de ñom ñaar tamit ñu accuser la won diñ len ben complot buñ doon def neena ñu contre bour bi ñu tejali len ci kasso ñu duko do kasso bok ñu ngi yusuf ci biir kasso bi xam nga kasso bo fa nekké nit ñaari fan ñetti fan ñenti fan wèr ñaari wèr ñetti wèr at da ngay diminat ñu xam ki bax ak ki bon ki sagana lepp dana feñ c'est ça yalla ni wa takhala ma aw seigne fekk nak dugando won na ak mom ci kasso ba fatayani ñaari jeune benn bis nak ah ñom ñaar yëpp ñu gënt ah gënt de biñu gënté nak ñu daal dik ci yusuf ñu ko yaa ah yow yusuf ñun day gis nañ la 20
moy sangara sim don nan hmm moy té bim don nan wala boisson parce que xamru man na ñew nek lu dagan aussi hein wa buñ ko waxe rek xamru amna fu koy alpha lu tudde mu nek bu baaxul bi amna fu ko alpha tudde mu nek bu baax donc man ma don defaral bour bi boisson bi nga xamni mi ngi daan genn ci raisin bi la ko don nal diko defal wa qala al akhar kene ki ñu ko ma man day yow ku baax ki yow mi nga xamni dañ la gis nga bok ci jaamu yalla yu baax yi nga xamni dañu am ak yew ci ñoom ci seen jëf ak seen wax ak seen melokan inni man de lima gis arani lima gis ci sama gënt ki moy ahmilu dama yanu besan ni muhsin fu mu nek rek ñu wolu ko muhsin de ko yalla ni inna laha naka yalla kat yuhibbul muhsin da bëgg ñi def lu baax diko wax di mel lu baax denga qal yusuf ni len ah insha allah li ngeen bëgg dina lu ko defal de la yaatikuma du ngeen am mukk seen genti ta'amun ben hmm kenn kuy def dara kenn xam nga sangara la doon defé kon lu ñuy lek la du dugg ci biir la kenn ki lek lay joxé kon lu ñu def ci biir mota yusuf ni ta'amun du ngeen gis mukk seen genti dara lo xam dañ koy duggal ci bi seen biir turzaqanihi mu mel da ngeen koy lek wala da ngeen koy defar illa lulul bu ngeen mako waxe man mi nabatukuma dina len wax bi ta'wilihi lola lamu tekki dina len ko wax ma len doxul tekki da xamna ko hmm wa anna tudimi ta'wil ahadith ci kanam ci basar way jeex yalla ko xamal lol hmm yalla da ko xamal na lan moy gent te mam jelo ko don ne won ibrahim qabla an yatikuma dina len ko wax dem fekkel wi am la dina len ko wax bala muy am di ngeen ko xam dalikuma li ma len wax nak man yusuf mimma dafa bok ci li nga xamne allamani jangal namako rabbi sama borom yalla yalla kum nek sa borom sa dama man ke han be sa neena dalikuma lolou ma len wax ni mimma dafa bok ci li nga xamne allamani rabbi sama borom yalla momako jangal mu commencé di wax bopom présenté voilà net légui len gënt ci way mi ngi len di wax bopom ak mom lan la représenté abaahi yoon wi nga xamni sama baayi ak sama maami ci lañu nekkon moy yoon wi nga xamni sama maam ibrahim mom mo tabax yoon wo moko xal ci ndigal sama borom yalla wa ishaaq mom moy yoon wi nga xamni mom la sama maam ibrahim baaye won ak sama maam ishaaq ci ndigal sama borom yalla wa yaqub moy yoon wi nga xamni sama maam ibrahim mom la baye ak sama maam ishaaq sama maam ishaaq baye ak sama baye yaqub ñu nekk ci hmm ma kana ñun ay nit lañ yo xamni yellul ci ñun la yeen dañ ce n'est pas normal pour nous ma kana la na yellul ci ñun waruñu bok ci ñinga xamni an nushrika dañuy bokale billahi ak yalla min shay'in til lenn mbar doon ko bolé yalla ñun duñu bolé yalla ak dara duñu dénd la yalla ak dara duñu japp ci yalla ba par di jappat ci leneen wala ci keneen bokku ci ak shay pourquoi li ismatina parce que ñun dañu mucc ay ñun dañu am isma hein digo ñu bokale yalla de ñun ay nit lañ yo xamni mus ñoo moy yalla lu tollo digeete xef ak xepi sax mus ñu ko xalaat moy yalla xalaat la wax mu lo def ko du sama njambar man way ak sama mam ibrahim ba ci sama mam do suñu dom jo xamni suñu seut lay doon mom tam seut bobu ngeen ko xamul ma leen koy wax mi ngi tuddu muhammad ibn abdullah ak suñu benen seut bo xam moy doon muhammad momé mi ngi tuddu ali ibn abi talib ali ibn abi talib mom bayam ba koy jurdu abu talib ak baye abu jur ali ibn abi talib ñom ñaar ño bok nday ak baye seen baye ñom ñaar ñoñe moy abdul matlib ñun duñ bok ha ñu du man de bokuma ci ñun duñ moy yalla de ñun duñ moy yalla mukk waye nak lolu yalla ñu tan neena daliko lolu wetal gog ñi wetal yalla duñ ko bolé ak len mbax gog ñu yalla defal ñu bax lol duñ moy yalla fenn yalla ñu ko may tek ñu ci kaw nit ñi ñu nek seen kilifa nit ñu war ñu wala nas ñun ñi itam ñu doon ak mbax bo xam yalla ko defal nit de nga wax be hmm ma dox la misal yow ci yalla muhammad yalla ko tan bax lol gën ñepp hein kon mbax bokk yalla moy sante moy alhamdu shukru nak
moy lo li nga xamni mo tax nga ni yalla jeureujeuf nga jël ko nak dal koy jëfëndiko ni nak yalla duma ko jëfëndiko fudul fula neex manam bu fekke ni da nga ñew yalla may la 1 million de dollars nga am 1 million d'euro bari na te señ dala dol li ci dess nak moy nga shukru nga sant nga moy 1 million yoy aha hein aha استخدام النعمه فيما يرضي الله اي موي nga jeufandiko xewal gi ci lo xamni lu neex yalla lay doon moy nga baña jeufandiko xewal gi la yalla